dalil ak jamm ci tas info abonel ngir dara baña di la dalena jamm ci teunkuk xibaar yi ci beccugo tay gi di altiné ñu ñëw gëdé ci xabaar bi nga xamantene modi ci di xon branko mom mo nga xamantene jamono ji ñi ngi jo mu ngi ñu baye may ko baye bu neggandiko mudi manam ab liberté provisoire bo xamantene la ci teggu modi expulsé ko mu jëm fa la ci tougal ga nga xamantene fa la jogal mudi ci France lenen batay ji ci ay xibaar yo xamantene dil leen ko indil modi ki xamantene modi ki di Jamila Sané mom mo nga xamantene mi ngi ñu téyé ki di papa pap saw agit ki nga xamantene modi Babacar Ndiaye ñoo ñepp jëmëna ji ñanga ñu téyé lenen batay ji ay xibaar yu leen di indil modi ki nga xamantene modi ki di Ousmane Sonko jëmëna ji maga ñu évacué naka nonu ki di Anibale Djib ak xamantene modi ki di Cheikh Bara Ndiaye ak ki di pap Alé Niang lolé lepp ci ab teunk la niskis ma dikk yeen ci li nga xamantene modi yaatal gi dalena jam yaatal ga dañ koy doore ki nga xamantene modi ki di Juan Branco mi nga xamantene mo nek ab Franco espagnol bobu nga xamantene ñewon na fi ci Sénégal nek avocat ki nga xamantene modi ki di njital passef di ki di Ousmane Sonko gannaaw ba nga xamantene dal di nañ koy gis mu don jema tepp suñu wax ngir mëna genn suñu réew ci fele ci roso fala ko ñi nga xamantene ño di way gaddu ko di fele ci Mauritanie dal di ciopet jébal ko ñi nga xamantene ño di way yu Sénégal jalen ko daldi indi fi ci Dakar yobbu ko fele ci prison bu rebeus gannaaw ak janam ak juge bi ak juge mam tay yi la ci teggu ci mom modi ap liberté provisoire bo xamanteni la ci teggu modi ni ñu expliquer ko manam daldi ko dal ko genn sun rew mu del fele ci tugal nga xamanteni fele ci gene lenen batay ji modi ki di Jamil Sané mom nga xamanteni modi maire bu parcel assini gannaaw ba nga xamanteni dal dinen koy interpeller jamono ji mom itam ma nga su mandat de dépôt mom ak yandre modi ci di pap saw xari maire bu fele ci sangal gam ñom ñoo ñe nekkal la leen soupçonné moy ñu bokk ci ñi nga xamanteni ñoo jappal la ci xamanteni modi Juan Branco mu daldi mëna dugg ci suñu réew mi di Sénégal lolé mo waral ñu daldi leen daldi jëli la ci téggu nak ci ñoom mom modi ni ndiortes na ni ñom ñoo luyel ki xamanteni modi Juan Branco ci ab auberge ci fele ci hôtel bi xamanteni bolé ci Lagros waral mom Juan Branco mu daldi mëna tambambal ci suñu réew mi di Sénégal lolé waral ñom ñu daldi leen di japp daldi leen di placer ñom itam sous mandat de